asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk julliti ñi ngi leen di ziyaara tabarakallahu rawatina ñi nga xam ni ñooy seetaan suñu chaîne YouTube bi di ëttu diine ji ñu leen di ñaan ngeen di gën di abonné bu ko defee lépp loo xamante ni bi luñ fi indi la rek mu mën a accès si yéen comme ni ngeen ko bëggee tabarakallahu di ñëw ak yéen di leen jox benn secret boo xam ni defe naa ne jigéen bu bëgg a am doom dina ko soxla. defe naa ne jigéen bu bëgg a am tamit jëkkër dina ko soxla. góor bu bëgg a am soxna su yiw su baax dina ko soxla. secret bi mooy lan? ndax lépp nga ci alquranul karim moo tax jàmm bi lépp lu ko jaaxal rek na dellu sa delluwaay ba te mooy alquran bu ko defee yàlla won ko benn solution boo xam ne bu fa jaaree ay aajum yépp dina mën a faju tabarakallah. da ngay bind fatihatul kitab ba mu jeex. fatiha mooy bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamina ba mu jeex. teg ci salatu ala nabii te mooy allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. bind ko 313 boo ko bindee 313 nga boole ko ak suufu xorondom mooy foofu melentaan yu ñuul yi di dëkk nga tibb sa suuf sa. bu dee jigéen la bu bëgg am jëkkër ju baax ji yiw borom alal na fexe ba am karawu góor mu boole ko ak xorondom ba ak loolu mu bind sangoo ko une semaine. bu dee góor la bu bëgg am soxna su yiw su baax na ut karawu jigéen boole ko ak suufu xorondom ba daat koy sangoo 7 jours. bu fekkee ne nag danga bëgg am doom bindal fatiha comme noonu ma la ko waxe nga teg si rabbi la tazarni fardan wa anta xayrul warithin nga bind ko 313. boo ko bindee 313 tabarakallahu nga boole ko ak li nga xam ni mooy xobu poftan wala tóortóoru poftan daat ko sangoo une semaine. su ko defee incha allahu suñu borom dina la may doom si kattanam ak si mbaaxam incha allahu. loolu mooy yóbbal bi nga xam ne moom la ñu bëggoon a indi tey. yal nañu yàlla defal dégg ak topp te yal nañ si yàlla defal barke si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.